nga ñaanal ko yàlla na yokk na man de woyof rek laa xam ci moom ak jàmm du jàllale kenn fenn defare rek jikko ji ma gis ci moom de ci Madiaw Kandji laa ko gisoon bu defar ñëwee nangu naa lamb poosam def ci sax ndax mu sedd kon nag gannaaw yàlla teewal na ko fi yaa ngi teew monsieur le préfet nga sàkku ci moom ñaan nga yokku nga avancé bay weesu fi nga nekk yéene nañ la ko du mag nag am na ab yar am na ay teggin waaw yal na ko yàlla dimbal ci sa mbaax ak nga ñaanal ko waaw yàlla buur bu mag la am na bidoof yooyu bu ñu dogg dana leen ca fekk si waaw am na bidoof yooyu lu ñu dogg dana leen ca fekk ndax dañu am ngërëm ku am ngërëm nag lu mu dogg yàlla fekk ko ca waaw kon monsieur le préfet ñu téye foofu suñuy kàddu ba kilifa bi di ci teg le chef de village nga xam ne moo nekk fii ci gox bi ak daa mel ni gis naa fi Baye Abdou xam ne moo jiite chef de village yi nga xam ne moo nekk ci commune bi di ci nuyu tamit monsieur le maire nga xam ne moom moo jiite bi dëkk di wax ne maa ngi ànd ak monsieur Ndiaye Baye Adama Ndiaye nga xam ne moo nekk ci service vétérinaire ak Mbaye Diouf sa taalibe la nga xam ne moom fu ñu bëgg a dem mënu fa yóbbu di rafetluwaat teewaay bu baax ndax yàgg naa bëgg a teew ci bërëb bi depuis taaw presque maa ngi doon wax naan Mbaye dinaa fa dem charge même semaine bii sax dama noonu avant ñuy julli ji dinaa fa dem waaye ñu woo ñu formation Dakar ba àjjuma bi leen ñëw kon xam naa tey la ko yàlla dogal te ni mu ko dogalee man bi ma ñëwee fii li ma njëkk a yëg sama xol mooy fii moom wax dëgg yàlla def na fi tawfeex ndax man bu ma yeewu chaque jour du ma yeewoo damay jàng wakkaana kon da ngay am yenn yëg-yëg yi ak leeraal xol yi nga xam ne moom laa fi fekk ci jëmm di wax ni wax dëgg yàlla yéex bee ñëw fi daal la ñuy xaw a méttit ñu ngi koy tuub bu baax a baax ak tuub tamit liñ toog ni ci kaw ngeen toog waaw ñoo ngi tuub bu baax di wax ni wax dëgg yàlla fii yàgguñu fi ci biir arrondissement bi waaye nit ñu baax rek ñooy jugee ci gox bii nga xam ne xam naa ci loxo lan jaar wala ñoo xam ne seen i mbokk la jàmm ak salaam rek lan ñuy indil foofu te ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax ñoom bu fekkoon ñoom rek lan nekkal jàmm rek la ñuy am waaye loolu ni ma ko waxee ci sama njëlbéen kàddu rek mooy fii moom béréb boo xam ne dañ fiy sàkkoo ñaan la béréb bu sellal yàlla ko yàlla yokk donc di santaat ñëpp bu baax a baax di leen wax ni ñun de fii ñu nekk ci arrondissement bi fi ñëwee ay mag yu baax lañ fi fekk ndax booy jaar ci bunt booy jaar ci dugg ci kër da ngay jaar ci bunt ñu ci mel ni ñoom Baye Abdou daan nañ leen dem di nemmeeku di waxtaan ak ñoom lu bëree bëree bëri ak sunu waajur yi nga xam ne mooy chef de village mos naa ñëw sama bureau waxtaan ci lu bëree bëri mu nekk nit ku baax ku oyof ku dëggu nag waaw loolu moom xam naa ko ci moom kon loolu moom wax dëgg yàlla ñoo ngi koy seere sa taalibe yi ak sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga nekkal fii ci gox bi di siyaaraat bu baax a baax di si nuyuwaat bu baax Baye Ndiaye nga xam ni moom sous préfet yu bari jaar nañ fi moom moo leen di gunge ñu ñëw fi ak Mbaye moom damay soññ rek ne ma il faut que ñuy dem ma ne ko incha allah dinaa dem sëñ bi xam naa tey la ko yàlla dogal santaat nañ ci bu baax a baax di ñaan yàlla mu defal ñu mucc ak tawfeex ñoo ngi santaat bu baax sëriñ bi di sàkku ñaan nag jàmm ci arrondissement bi
jàmm ci Sénégal ak jàmm ci àdduna bi yëpp di santaat bu baax jërëjëf. Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV